net bi nan ngay dundee lu mel noonu. non man nag loolu dama cee tranquille xam nga lan moo tax. mu ne man kenn taal sama kër ku ñëw taal sama kër doo ñibbi kooku dama koo réglé ku ñëw taal sama kër doo ñibbi parce que am naa fulla yu toll ni du ma nangu benn sàmba booy taxaw fële ñëw jëkk naan da yàq sama alal du ma ko nangu damaa jël sama ay matukaay sur ce point là xam nga état bu état day assurer ay responsabilités mooy responsabilité protéger les citoyens les personnes et les biens. boo ko état bi mënut a protéger wala état bi sàggane ko man ma jël sama ay matukaay du ma sàggane. loolu jalgati yoon la. non mais non du jalgati yoon. c'est se protéger non c'est se protéger non du jalgati yoon c'est se protéger da ngay toog yow. non da nga ni bu fekkente ni état mënu ko def dama koy def loolu nga wax. non mais justement bu état attaque bu ma état protéger wu ma protéger sama bopp damay asaaloo sama bopp xam nga damay jox ba exemple bu nga xam ne xëy na xamoo ko xew na fi sama benn chantier. maa ngi ñi nga xam ne dañu jikkoon di fa. waaw loolu kay mi ngi gis nañ ko. loolu dafa viral sax wala bokkul ak beneen bi nit ñi gis. non déglu ma rek xam nga da nga may déglu aussi. boo bëggee wax ji la d'accord allez-y waaw. allez-y sa chantier. kon loolu beneen chantier la bu bokkul ak bi ñu gis quoi ci internet bi. non. ginnaaw bi ngeen déggee kàddu yooyee muy kàddu Madiambel Diagne dañ liñ siy ñëwaatal di wax ni moom mi ngi xamle naan bépp xale bi nga xam ni dugg na këram ba taal ka baa nga dugg di xeex ak moom di nga ko jëflanteeg moom gannaaw bi nga xamee ni moom Madiambel Diagne mi ngi seetlu ni ay menaces yi nga xam ni mi ngi koy jot ci internet bi moom Madiambel Diagne nag moo yëkkati kàddu yi gannaaw bi nga xamee ni doon na jàkkaarloog sunu xarit boobee di Pape Ngagne sunu confrère boobee moom Madiambel Diagne nag tey jii la yëkkati kàddu yi.